bëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam Akonde Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk bilaay yéen waa Akonde Njaay de egsi na saraami ci kon bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa Akonde Njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaay yi bañ rek ci dof doyul bay des defal ma gaan sagam mënu ma sagam mënu ma dafa gaa ban façon gaam nga bëgg gaamu laabaan looy laabaan na mel ne ku tudd la fenn damay laabaan dama am envie laabaan dama laabaan gi le wute naak laabaan gan ma woowe woo laabaan gi le wute naak laabaan gan nu woowe woo laabaan gi le wute naak laabaan gan ma woowe woo laabaan gan ma woowe woon dama dugg ci biir kër gi géy wi na xamal naa leen nag laabaan su ma ci sut xale yi defandoo ma ko ñu def fi nga dugg dafa baax da nga arrêté non dañuy waxtaan nii de dama affaire bi laa bëgg a def fil conducteur bi continue xam nga waaw bu ko defee laabaan ganu ma woowe woo dama dugg ci biir kër gi géy wi na xam nga waral loolu xam lu waral loolu salaamaaleykum Njaay maaleykum salaam may paa. kii ba. demal nag yow lu yëpp lay doose nii. dama waar bi xale bi daal sikkal la eh oui ma xale bi saf na ma nag. xale bi saf bi. ah xale bi moom dafa cekkate OCS def jongam ak a pare. papa dama bëggoon 6 brochettes. pomme de terre baxal su ma mënee am 200 baax na. procès bi moom bëgguma foie ndax parce que foie bi dugg Sénégal importé bi dafa bëri torop yàpp bi laa bëgg su mënee am tamit omelette bëgg naa. mooy may ga waaw. am na fi dama koy jaay damay jaay foie damay jaay pomme de terre ba xal damay jaay pomme de terre frite damay jaay. baxal bi laa bëgg baxal. mais kii dama koy jaay ay qualité. li loolu. kii maanaam bu ma la defalee omelette bu légère nga xam ne omelette bu du ñor. non non papa pale taxaw ma li ma la commandé ki laa bëgg man li nga wax yooyu yëpp. mais dama lay présenter sama bopp tamit pour nga xam ne man cuisinier laa dama mën toog. waaw mu ngi bëgg a yeex. loolu yëpp laa lay jaay loolu yëpp laa lay jaay. xaar ma ñëw dégg nga. maa ngi lay xaar de. xaar ma ñëw dóorin bi moo faas boobu moom laa bëgg a kii. moom sax de daa niroog brochette nag. ay daal la jël. daal yaa ngi nii. xam lu muy jënd. foie pomme de terre ba xal spaghetti mayonnaise mburu lii ba. déedéet loolu. moom la ma commandé. loolu luy mel ne ku ne marché bu bees. dañ ko yónni dañ kaa yabal dañ ne ko demal ci pomme de terre lay jënd nga wax. ak brochette ak mburu ak mayonnaise. moom la da nga tàmbalee jaay loolu. moom a yéem dañ ko yónni. Njaay da ngaa ñàkk fayda. léegi nag da ngaa ñàkk fayda. léegi nag tey pexe bi ci yow laa bëgg mu jugee loo xalaat laa war a def xale bi. man daal li ma bëgg nga xam ko mooy man moom maa ngi nii daw ma saala yaay ndeel xale bi woo ko fii nga ne ko ñëwal jël mu ñëw ñu ñuus ko ba mu duul bu ëllëgee bu demee dootul xool sax sa place bi ba naan day jënd ay rafet. déglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na. waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor. waa koñ bi kaay leen xool mbaadu kañ naan dala dikkal xoolal la doon ya bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam. waa koñ bi Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem. rafet. pomme de terre di ngeer ñëwal kaay jël papa efficace de. ma yow yaa ci kaw daal lii nga ñëw. déedéet man dañ maa yaar. kaay nii. wóor ma sama daal nag moom dama xaataale sama xale yow tamit jaayoo rek. non non kaay nii comment def nañ ko. ndaw naa de dañuy waxtaan ak yow. yaa ngi ci jàmm kaay toog nii yow it. yow fan ngay jaayee sax yow. fii ma toog nii. dan la koy commandé. waa indi mburu bi. waaw kaay nii. waaw kaay nii mooy ci la commande bi yow it. kaay nii séeri. sama daal yow bu la neex sa jaar sama kaw. man ko yow bu la neex sa jaar sama kaw. nga ne loo bëgg. papa li ma bëgg nag man moom xam nekk fi tamit di wax ak waxaan du ma ko mën yow xanaa jaayoo kese yem ci. ah. waaw. pomme de terre. demal marché Seng. ko Njaay Njaay ba ko Njaay
baat mu te bàyyi ko boo ëllëgee boo fi indee te ay problème ñusal bi ñusal bi loolu baay soke ko mo am jar may am fofu dama jimbo dama aramas Njaay yow da ngaa ñàkk fayda waay ah noo ma gisee noo ma gisee xam bi tay nooy na de ta di nooy dama doon dund ba saana ba yéexoon tuuti kay xam lu ma naroon xam lu ma naroon waaw jékki-jékki rek lamb ca wenn pour nga la ma la Allah borom barke na te jël ñoo dañ waa xale bi réew na de xale bi saf na waaye nag kii bu la xoolatee xool ma xam ne kii amul doom xana xaw bi ma ko ne kisim ni waaw sama loxo xaw naa dem ci sein yi ah tey ras benn seen xaw naa ko baram tuuti kon loolu tax ma waay xam nga ñaari façon yu xool waay fa nga téye noonu yaa xam Njaay lii lan la yow Njaay lii lan la xale bi daal la jaawale mais lii lan la yow nga ñàkk fayda torop xale bi neex na nag dootul ñëwati de Njaay yi hey big mama big mama big mama big mama sama banante la ma lay Je suis fatiguée de. si fatigué kay si fatigué Aujourd'hui même. naaj soleil là la soleil là C'est trop. très dur toogal ni rek do ci kii ma la do ci kii ba mo ko ragal ko de ragalu ma ko de bu doon ko fi mu dee ñëw ki ñu soon kooku neex naa ñuus de Njaay Abirou Hein? Abirou Ah, je suis venue ici. toogal Ah. assis Oh. assis nooy na neex na do nopp ndax la do nopp sama parent day liggéey ki liggéey ko c'est ko waaw loolu da ci dara loolu dara la ci kay wa bigil ana bagage Ah, j'ai vendu la moitié. ça y est Non, c'est pas ça. Ah, c'est pas encore ça y est. J'ai seulement vendu la moitié. jaay nga ma jaay na xaaj bi moom dama bañ engagé ma boole ak moom waa ngaase mi lan mooy problème am yow bëgg ay ñag ak susu laa xira kii yoo nga daan doon C'est ça. liggéey rek la xam ñaw liggéey rek la xam ñaw garsadi ñaw C'est ça, aujourd'hui. c'est mbaay li ça. xaasu kanting bi la moom la ma versé mooy kanting bi yëre yi fi ne moom la ma versé Maintenant, waaw ça, il reste encore petit. Il faut que tu me redonnes. Je vais aller. non non yow li nga versé ma tagul parce que li ma la joxoon ëpp na li Ndiaye, Ndiaye, moi je veux pas de problème. Tu vois, je veux pas de problème. dëgg la Tu m'as donné un sac qui va faire 60 000. oui Je t'ai donné 30 000. yeah Il reste 30 000. yeah Hein? yeah Les 30 000 là, je n'ai pas encore vendu. Tu as bien vu ça, jaayagul yëpp loolu la wax jaayagul yëpp c'est ça. pas de souci pas de problème Maintenant, il faut encore redonner. Et puis, pas de souci amul benn problème aujourd'hui, j'étais parti en Massé Djibar. marché bu bees Voilà. marché bu bees diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kay leen xool ku ci génnul danga so doo waxee ni nga ko xamee rek nag yow sa marché sénégalais yi saf sar nag dëgg nag Pardon? ñu ko defar ñu mënul bëgg a xam saf sar. marché sénégalais yi C'est nag quoi? lu ci sab sar Njaay boo ko zoomé moom mu déggee ko dégg na Côte d'Ivoire man na maa indil problème mu ne te nga am non baal noonu rek non yow saytaane nga nag loolu damaa xam ne damaa xam ne yow xam ne yow man xam la nga war a nga xamee kii tey naa ko lu ci sab sar sarat bi lu ci sa wuy ma noonu de ah bàyyi loolu nag wuy ma damaa bëgg nga fexe maa ngi moom nanu nekk ndax kii saf na ma Ndiaye, Ndiaye, il faut redonner. Biggi ça c'est lu ñu dab nu mu koy waxee ci français je t'aime non lu ñu dab lu nu dab mooy waxi lan non lu ñu dab fi dara nga ah xam nga ca xam improvise c'est improvise lui je t'aime toi mais moi je parle dégage mes responsabilités toi je travaille réponse Ndiaye, les autres habits, je peux avoir. mais bëggu la loolu la wax yow da ngaa nekk te bëgg nag nga mel ni groupe juróom li nga tënk noonu gàtt na trop dëgg yàlla ni nga ko tënkee noonu moom ni nga ko tënkee noonu dafa gàtt boo demee waxewu ko noonu yow yaa ko zoom tënkee ko noonu nee na mo day xalaat wala sikk nga defoo ma sam nawle nag defoo ma sam nawle maanaam ndax boo ma defoon sam nawle doo ma dikk nunu neex la ni waxee fi Sénégal ñoo ko moom boo demoon Côte d'Ivoire dan la jàpp Di balaban mu ma de gendam suba de. suba ginnaaw suba laa ceebal Dem Bamba. waaye yow jaba maale zup
Ndiaye bàll ngay jël def sa kanam bàll jël sa kanam ngay def wax jëf ne waaye ñëw n'importe quoi. Eh, bla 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 bla. Eh, bébé. ñoo tay de ñoo tay balaa lu nu neexe fii suñu dëkk la da ngay mën a toog mënoo ko nga ñuusa ñibbi laa wax waaye C'est quoi le problème? sa problème moom Est-ce que celui-là me connaît? man Ndiaye, faut dire. tey nga bàyyi kii mu mën leen nag bu sama xot fii rek ma rek baadoro boo xam ne ci laa jëlee am problème fii ba tey tey nga génn ci kii billahi baax na am dugalal génnal ci kii génnal ci moom baax na ay daa mel da nga maa ngi sa rajo rek yokkal sa rajo du nekk yow doo noppi Ça, je peux tenir ça comme ça là. moom li jëntiwuma Je peux kenn tenir ça comme ça. kuy jaay ay wéyoo ki bandi fii nga may fekk bi li nga ma rey gënu leen c'est arrête pas de Ndiaye man yow laay waxal de waxatuma ak moom dama lay waxal bi mu war rek xam naa ne Et Omar, il y a une personne qui m'a dit un mot en me disant que si tu vois une personne qui te plaît pas, tu le dis. moo quoi D'accord. C'est pas pour toi. Le mot, c'est pas pour toi, c'est pour lui. dégg nga nee na mas anu ko fu mu sa wax dara du xoo mbéj mu daanu waxoo dëgg xamoo li muy wax Et le mot, c'est pas pour toi, c'est pour lui. C'est Denis Badian. yow it sa dënnu bàjjan yow it Va là-bas. yow it ak baa la baa yow it Denis Badian. yow it dënnu bàjjan toi attention Denis Badian. dënnu bàjjan avec toi et moi dans la vie waaye yow ça va attendre waaye yow kii téema di Ndiaye li ngay retaan lu mu doon sama gën li ngay retaan lu mu doon xam nga lu may reetaan ñi bu ñëwee Sénégal saxal leen di ko jàngal waaye kii fan la xam ne sa dënnu bàjjan yow bu demee daa ngaa fekk ko yow mu jékki-jékki naan sa dënnu bàjjan xool xale bi ñëwaat na mi ngi jooy di ñëw amul jox ki amul rasul ñun Ndiaye ñoo ma dem doon ñun Ndiaye ñoo ma dem doon. Ndiaye kilo ne ba koy doon kii kan li ko mis kilo ne ba koy doon la yaa muuma loolu yëpp andi nañ dama laaj Ndiaye kii lu ne ba koy doon laa la wala bàyyi nga tey lam xala defu ma leen dara ñu dem. kii laa ñëw fii Ndiaye doo may ngir yàlla fu baax kii dafa reew ndax warut a ñëw fii di jënd Ndiaye di waxaan moom pareegul mu naan koy man ngay def ak sa cokkulu sëqali ci ma gum jëm. du loolu yow yaa mën a mi fa foore. kii damay. mbaay bu xeex damay xeex. waaye yow du loolu fii laa ñëw ñoom ñaar dafa ma leen dara ñu xool nga sol jàpp ma di ma dóor. yaa mën a fekk bu leen tooñee am ngeen xam ngeen ay waajur wala ngeen ñëw comme mais kilifa yi toll nañu waruñoo fekk fii naan leen ndax ay yéen seen nangam lu sëq rek loolu waru koo wax.